mbokk yek xarit auditeur yi salam alaykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tour ak sa sante boole ci di leen ziar di am bekte di and ndok yeen ci radio Future Media di leen dalal ci sen journal des faits divers ñukay wax khalas di tambalé di gëreum partenaire yi nga xamni ñom lañuy andal ci suba gi di gëreum bu baaxa baaxa baax Ecobank la banque panafricaine Ecobank da di ñew nak and ndok yeen wa Sénégal yépp ak ci wéru koor gi né ci wéru koor gi yeen yépp di ngeen jot ay mbettel ci biir wéru koor gi ay mbettel yu am solo yo xamni kat sa yu ngeen défé ay opération ci point express yi nga xamni mom la Ecobank ubbi fip ci Sénégal ñu nek ay point yo xamni ëpp nañu témèr di dem manam ci point express yi sa yo fa défé transaction Ecobank dina jël sa transaction dal di koy duggal ndax dak dal di fexé nu mu la indi lé ay mbettel yu lay bégal ci biir wéru koor gi ba nopi képp ko xamni def nga transaction bo xamni yang ko jaaré rapid transfert bu Ecobank di nga mëna danaka jot ci xéewal yi nga xamni Ecobank mom la indi waye it képp ko xamni tamit dem nga ci suñu partenaire yi dal di fay jënd bo fa jëndé ba nopi it dal di fay bo fayé nak fekk nga fayé Ecobank Pay bu fekké ni da nga fayé Ecobank Pay bës bu jot tamit di nga mëna jot ci xéewal yoy ñoñuy jot ci xéewal yoy yépp di nga dégg ma wax lén ci manam deugantane ci kanam touti ñi nga xamni ñom ño gagné demba dinañ lén wax tay ñi nga xamni ñoñu tamit dinañ lén wax tay gi ci ngone ci quartier général inshallah di suñu partenaire yoy di hypermarché exclusive di graine d'or di sakanal sakanal xamna ni sakanal magasin la di ebeno couture di fana boutique kep ko xamni jënd nga fa rek na nga fexé dal di fayé ak Ecobank Pay bo fayé ak Ecobank Pay dinañu fexé nga dal di jot ci yoy nga xamni mom moy xétu bax bax yoy nga xamni mom la Ecobank indi kon Ecobank ken du mom kon nak dem len ci def seni opération ci point expressi ba nopi te de len jeufandiko rapid transfert ngir yone ak jot khalis ñoñu nga xamni nak amnañu ci xewal yoy ci kanam tout inshallah ci deugantane dina ci delu suwat inshallah di geureum bu baxa bax bazin veba nga xamni moy bazin bi nga xamni mom mo genn te xew lol gis ngeen affiche Salif Keita Solko gis ngeen ko tamit ki nga xamni mom modi Viviane Solko mu nek bazin bo xamni neex na te noy na lol ci yaram muy bazin veba nak suñu service commercial pour jay ko en gros mën ngeen ci 832 43 35 moy gros numéro grossiste bi wala marché HLM 33 825 35 35 wala ci 77 540 55 55 ndoy ban gani bazin bob moy sama bazin bi ma dey da boy oubiul sa micro gaay nga ci commencer di dima ci ñaan xap di la ñaan ci bazin bazin ma len dem len marché HLM waji nu mu tuddi bazin veba waaw ban ruq la ci marché HLM sax waaw ci kanam nonu rek ci wetu arécar bi non ci wetu arécar bi waaw ak liberté 4 waaw côté ca mam jaar ak liberté 4 ca mam jaar big store huile j'adore nga xamni moy diwlin bobu nga xamni mom moy diwlinu tournesol nga xamni bouteille bi meun nga ci setu ne ko général rek général diwlin général moy général lu diwlin waaw lo gis amna général lo gis amna général waaw kon dal kep ku fi def fait divers ya général waaw non ñooñu mom ñi def fédère mom dama sen mago sen mago ki la sen di jay la ma bolé wo ma ci rek ñi def fédère ñep kay may sen di jay sen kilifa la nak te deug deug no ban nak gaay duñu nangou dé ay mom mom momu du mo men jay day resu dé moy day bañ hein day bañ gis nga ko muy resu mais nak mi ngi mel rek ngay football ak ngay feureul football ak brésil wala allemagne rek té doko nangou yag yag ci mur bi rek ah mais yag yag ñu womi la xam nga womi fait d'hiver mom baye len ko borom fait man tamay fait d'hiver ba sama kanam gi ni rok fait d'hiver man mom man sama bop rek fait d'hiver nga nga gis mo ma taxaw rek fait d'hiver kon nak diwlin j'adore ken du mom huile de tournesol de qualité supérieure moy général diwlin yi waaw diwlin yi
hein roi des arènes roi des arènes chin mom waaw bayil ak diwlin jalor di gërem EMS voyage di filiale groupe la poste di len yobbu ngeen dem ziaré ji cheikh ahmed tidiane cherif rabi allah taala anhu ci fez fi ba le 7 juin kon ñoo ngi len di xaar andandok EMS voyage nek 119 avenue pétavin rock energy moy boisson énergétique bobu nga xamné mom ngay nan ne kay taxaw ne kay waaw danaka mom la nan demb xam nga dama don enregistrer mode qualité waaw man ko nan ba pare bi may xëd man nanat ko pour ne ciocni waaw gis nga ni mané ciocni non da ci te nelawuma ba légui ma ngi ne cioc waaw kon rock énergie kenn du mom pour jënd ko jaayat ko amna bénéfice 77 220 04 11 di gërëm bu baaxa baax wa dolka dolka nga xamni moy parfum bobu nga xamni dañ koy lalalé xalé yi jigen yi dañ manam dañ koy def ci seeni darab ba nopi daldi tal climatiseur yi ye yoy wala tal ventilateur bi bo déggé duggé ci neeg bi danaka do bëgg luddul teud té bo fa xasse bu dugg do bëgg luddul doto bëgg genn lég lé nak ñu koy def ci sijaada yi ngay julli ak ci biir jaaka yi nga xamni waaw fofu mom jallu amna fa mana amna fa mana lol ndaw si mo sonal ak dolka té dañ ma waxal ma li bu en direct tour bi nak lay set ni ah tour ndawsi ndawsi ni waaw Italie la nek defena ah Italie la nek ah waaw kon madame xoma nan ah waaw madame ñongi lay nuyu fofu ci Italie dina la wutal dolka waaw dina wax set tour bi leg wa jox yonne lako inshallah waaw express amna nuyo guñ de ah yeen fi ngeen nekkon bu may tambali c'est que yi nga film sa gan yi dafa am ñett yo xamne ban ñama guñu de bat ci la ñett yi bazin la la joxagul verba même voyage verba non xara ñama guñu Bazin Veba la len joxagul waw joxaguma len Bazin Veba le maire ñakku nañ tok di xaar de pour deux volé non le ñakku na ñaar yoon sa yaay ñakku na ñaar yoon ñakku na ray wacc rek mu dem ñakku ju war tata madame bay poste ya ma digon ñaari billet pour dem feulé num tudati fez jox mako ma jox ben bi Mamadou Mohamed Ndiaye ben bi Ndoy Ban ñu xol ku ñuy yobbu mu dem ñaanal poste ñaanal khalas ñaanal wa rew mi ci fez ca fofu nga xamni fofu lañuy dem di ñaan di fa ziar Cheikh Ahmed Tidiane Cherif Rabi Allah Taala anu très bien bobu daanu na bassin feba bi waaw andil ma ci 8 mètres mu yobul ko carte création mu ñawal mako 8 mètres Turki Ndiarem waaw Turki Ndiarem waaw d'accord kon monsieur Sénégal mes deux acolytes là mais monsieur Sénégal mes amis là boko waxe non duñ jot Boubacar non monsieur Sénégal on se comprend très bien celui qui est à ma droite il s'appelle Mamadou Mohamed Ndiaye je dois lui donner 8 mètres Ndoy Ban il est gros je dois lui donner 10 mètres d'accord laisse-moi être gros cette fois-ci non toi 8 mètres lui 10 mètres comme ça vous allez faire des boubous hein? Durant la corité là vous allez être habillé par Bleu Bazin Veba okay. Vous êtes sponsorisé par Veba donc vous êtes habillé par Veba d'accord c'est clair j'adore mon beaucoup fikene tout de ti j'adore bañu digué ba li dédé man mako djelul dama fa est-ce que Ndoy Ban duñ ko djel caisse d'épargne soko fa bayé day yok buyma sa diwlin suñu diwlin mi ngi fofu nga bayyi bobu leg ma yok dafa yok épargne diwlin mukk bu rupture amé dañ koy jaay koy jaay bay jaay asi la koy jaay bay jaay suma gën non tay il faut ma dem djeli ko nak ah en tout cas man mom yima engagé yépp yëkëtina jox len xam nga mon khalas rek lay def su koor gi ni fi man khalas su khalas jexé waccina waaw kon kay aziz ndiaye ngi fi ci souf waaw sama paré man aziz dama xaar man dama xaar no fi ci souf waaw aziz ay xey day ñew ci man waaw acha ki ni tiabi tiabi autom le reral defna Hyundai la Hyundai la xomo dal tiabi ja mom la bay ci taxi HLM 1 la joggé don dem ci agence Ecobank bi HLM 5 bay tiabi ja ci taxi ba Soussou koko gis rek tiabi jot koko gis nañu ko indi fi ci radio bi ndaxte borom sonno lol xam nga so tamé auto ba sa tiabi auto reer mom ndaysan yaang ci ay problème yu reey Mohamed bi mom comprendre mako ki dañ ko agresser kan ndaw si dañ ko agresser fi ci banlieue bi dafa joggé bitim rew def fi ñaari fan taxaw ci tal bi yor sagam ñu keuf sa way xamul lu geej gi rir 5000 euros ci ne way xamul lu geej gi rir 5000 euros 5000 euros mo nekkon ci sac bi carte d'antenne portable Samsung Galaxy 7 yoy carte bancaire ay way Dakarou yena man gan chenu oram ndaw sangi tuddu Binta Mbay def ci jaro yena man gan Dakarou ah lolou da lañ ko def taxaw ci kaw tali bi rek ñu jël sa sac ñu keuf ko kay neena xaas ba yeb su dewe sa grawl ak passeportam bi nga xamni ci lay tukki ay way ñi lor nañu Binta Mbay di Binta Mbay ay ku for passeport bi waaw
agresseur bo paré waaw yone ñu ki bi passeport bi ngir yalla waaw xass bo mom xamna ni mom res na waye mais oui ma lol neexul kérok bi étudiant yi manifesté premier jour waaw ba dafa am ñu ci rax di nangu téléphone jamm waaw waaw da ci am lolo tax nak affaire yi da nga lolo tax force de l'ordre muñta ñak ci manifesté non mais dafa am ñu ci rax dañu né hop ñi daw nit ñi daw dañu ñëw ba ci yow bipp sa sac nangu sa téléphone té nan étudiant yi la té étudiant yi defu ñu lolo la la wax xana xam étudiant yi c'est vrai am nañ fit waaw mais bandi wuñu mais du ñom amuñu c'est-à-dire matadi gu tolné djuk di manifester di satch nit ñi wala ñu leen di agresser lool étudiant duñ ko def ah ñi leen boko gisé rek xamné amal ni ci lool la am ñu xamné dañuy yakamti étudiant yu yëngal ba ñu yëngu ñu def ci naka sudul nono mais dañuy né di daw nit ñi dañ leen di gis ñi ñew ñom dañuy daw ñu top nit ñi hein ba jot nit ñi nangu seeni sac nangu seeni téléphone wéx leen door leen lépp ñu ngi ko duggal ci biir affaire étudiant c'est ça lool mo tax ñoomit ño wara mus ñaw xamna ñi manifester wa lool ci la dé ñi ngi leen di yakk ñom duñu def comme étudiant yi yénéwon Chine dañuy ñëw rek tok ci souf tok japp baare talibi tok ñëw rek tok baare talibi tok amul sani xeer amul dara parce que xeer itam du jëriñ dara non c'est que motax yuma le di nga gis ben nit ko xamni sama xarit Ibrahima Diop autom da yaqku non yaq nañ autom Ibrahima Diop xam nga fofu la am place en face université verrier tok nañ ko ki doon may kay suñu kay te jappalé ñu ci fourniture place am bu bes ba tok non wa librairie papeterie Mohamed place am bu bes ba verrier yépp lañ tok wa leg lol ko koy fay mom ah mom kay ndeysan neena ma bëgg jégué étudiant yi motax ma dem bëggone jégué étudiant yi motax ma ñew indi papier indi affaire amna banque bu nekkon biir université bëgguma wax turu banque bi bon pour plus d'information banque atlantique mais lolo tax ñu tuxalé ko université buñu né grève rek ñu songi ko té buñu soxla xaaliss dem fa lolo tax ñu tuxal ko té dañ doon ñew ma duñ duggal sen loxo jël la fa nek en tout cas mo li ay dal do yam ci bop borom même su fekke même ci marche politicien yi dañ len di rax ay bandé ci nek ndegam enterrement ñu taf portable yépp taf calpe jël tiabi auto ya dem am nga santaw ci ñub 500 euros mi xam ñaata la ci CFA 3 millions yu tek 200 et quelques mille ndaw ñom néna len ku ci joggé ci bitim réew ñoo Sénégal jël say bagage yi nga xam doko soxla ci dëkk bi denk sa yaay Binta Mbaye lu tuddu Binta Mbaye vraiment Binta affaire yalla nako yalla nit Dakaro ni mel de waaw mu ngi non de leglé rek da ngay dawal sa auto ay scooter top la jigen ni scooter dañ len di top scooter dañ len di top bañu yegg sen kër Vincent wacc di jema dugg sen kër ñu bipp sen sac waaw amna ci jigen ñu xam nak dañu fiix man yeen say damay gis ay action yo xamni dama nan mi jigeen ni est ce que dene ni xalat mais lolou dañuy dox dañuy sen sac sen xel sax du nek ci danger mi nek sen karam gis ñetti goor di dox di ñew sen xel mi nekul ci ñetti ñi ñew dañuy jaar ci sen biir xam nga koku ci tali la ne day dox waaw ki ci autom la dugg dawal autom jugge place am dawal autom ba buntu kërëm nekati scooter yang ko top ba mu yegg buntu kërëm wacc di dugg kërëm scooter yi ñew nangu sac ba nangu portable ba door ko pes pion han ay wax day jeex amna ci agresseur yo xamne waxul lu ndan def suñu jappé yow jigen japp suñu jappé jigen be moy famille de yankini takko or dañuy la jël len sa treud ko reud ko sa bat ni la bul di def bul def soda mama del def kinelam bul di def soda mama del def kinelam soda mama xam nga du tak ay bijou waaw bul di def sinel pour sodo mama del def kenelam xam nga ki ñom kenelam ñoy tak yu ngan yu mag voilà du sodo mama bi nak arrangé wu len amé na ñi ma ñon dañoy yabaté nak ñomit kuñ ci japp war na ñala del def serign bu wala del def yousndour manam dama liggéey ci mo gën yoy ñi dañoy yabaté rek wuy ma ben way la lay andil ci xalas waju gëm yalla avant tout dafa am fi yi de xamna ki mom nekatul citoyen ndax yi document yi Boubacar amna invitation à la natation piscine olympique ay carte amna ben photo Marie ak Jésus amna mom carte d'antem waji mi ngi tuddu Rodolphe Omobi Donna Tché Kabou non de le tuddu nekul gina gis na bizaw wala Casamance gi sax kay carte d'antem bu besam ak yu magge di mo ci nek ak invitation à la natation 2018 carte yi ak suma djumul di carte ICAD la da yakarna mom lañ bolé collé ko dal inshallah wala mi ngi ni carte étudiant en parlant de bébé dembu bi jot nañ bébé bi ba denc nañ ko dembu
joxnañ len bébé joxnañ len ko tamit ñi yoné nañ mo bénn communiqué sax wa hôpital bi que ni expliquer affaire yi ni mu démé won ak yépp expliquer nañ ci famille bi tamit jot nañ len bi ci goudi ñom tamit nénañ tamit amuñu won information tamit yu doy pour xam tamit naka lañuy def pour jot sen dom bobu mais dem biñ ko annoncer ci radio bi wa hôpital bi jog nañu wër famille bi jappalé len ba jox len sen dom ba jéggel débol nañ ko wa borom wa simi won nañ ñu léral nañ né ñu gratuité soin xalé 0 ba 5 ans ci simi la bok voilà kon nak fi lepp dafa melni lepp ngi fi léré de santé yi la yam ci poste de santé hôpital bo fa démé bo la fa médecin yabalé consultation mom c'est gratuit mais lu ci top dang koy fay moy chaîne ko chaîne bi mo la doon wax rek so commencé ci poste de santé bi dem ci case de santé bi bindal le kayit nga dem hôpital so féké da nga tepp dem hôpital té démo ci pour circuit bobu non so démé da ngay fay nexna communication nak day léral nit ñi xam nga ñoo yor batu askan bi waaw fi la lu xew yembal ki dafa for ay xar te bu fu doon wax na amo xar muy jaay xari tala bir ñet yu jigen ah xar yoy c'est intéressant xar ma jog tok wa nga ni février ba légui mi nga xari mu teye te mo len di dundal février la wax de mars avril ba ñogi ci mai mais xar tala bir baxna est ce xar ya lewuñu ko fi mel ni dedet lanuñu ko lewuñu ko Je suis venu à la maison. La len for heure bi ma wati ak sama saret bu digi legui ma toge ba ci timis ma delu sunu magasin kon defo day jaay ngogn legui ma dem don jël gafa gafa fi nak lu beuri fois dama ko fay faté legui ma delu ma fekkat fa xari taxari suba ci journée bi kon taman fofu la nek fofu la taxaw di yef client journée bi yef set na ne fofu la ndan gis suba ci journée bobu la ndo gis fofu non legui ma toge ba guddigi mané xari buñ fi fanané mo ñew ci gane bi ci place bi tafa manako xari buñ fi fanané dinañ len sacc kon da yor na ay xar sama kër amna place xama yobul len fa ba suba ma dem ci sero quartier pour mo xoko légui bima xey suba ci ma dem ci sero quartier waxoko muné ma ko fi laaccé dina ko tektal sa kër mu ñew xol mais bo ba légui suma kenn ko ñew xol laaccé wala genre yoy non da après sé la jël photo ko duggo ko ci facebook bi mais ba légui déguma ci kenn demba la dem police yombal déclarer ko fa la pas silane len ne suma xoy suba dina dem radio wax ko fa xam nga fendi wa ti ay xaru jambour do xondo xondo bi la metti te bugul len sakal pexe wala buguma len def lo xamantene moy lol yalla nang boko ok nga dem yaangi len for février donc février mars avril ba mai ñent wer yo xamne yaangi gadde xari ñene xari ñetti xaru jigen lañu wa ben yaay ak ñaari cheikh ah xam nga ban ras la comme yo do nga yar ay xar xam nga xari ban ras la ras tu la bir ni rek wa et la bir lañu wa nga ne yembal nga len foré wa quartier Omar Ann cité comico en face cité comico pharmacie ganda khalas ah ki dal legui na xolal hein fi ak ñuy ndogu wa xari da na am téméré borom xal ta la bir nañ la man mu dilé tisbar ba paré ma kenn wo damay wétal suñu borom wétal sama bir wa mané nañu dem rek nañu wax couleur bi nu mu mel budé borom yi dañu manifester wu ñu wax ñu nu mu mel ak affaire yoy voilà mo gëna xari ni la mel ak yoy légui nak féké boy bi gisul ki nama indi lu jigéen yi ñetti jigéen yi a xar bu jigéen gett rek man la xam man dul gett bëggumako waaw kuy waaw xar bu jigéen mbote yar ñu xont ñu sey ci jox ngoñ dañu sey ci wa boy bi nama ko indil deeng fuñ jëm fu ci top jigeen ñi reer xalé jigeen ñi reer ban bayil jigeen ñi ah luma la waxon c'est que xam nga fi ñew ne pourquoi femme yaq femme dama waaw dama ne la man samay wax Diallo Mouss la bul waqi waaw wala samay wax mom ah dinañ ko wéddi dinañ ko wéddi ci tang bi de waaye buñ démé ba ci bi fin ba ah dinañ ni ndoy waxon nako est ce que Mohamed waxon na la ndaw sa ba jabar waji ñuy fi ni jabaram da reer man la nañ ko set fepp waye nañ ko set ci keur gañi waxon fi lolu après mu ñew ñewat ñi len ndaw sa nga gorom
ci tool yi yow ya ko fi wax ne ndaw sa nga gorom jeuker ji wonama jeuker ji degul sax wolof ben xaritam la andal buñuy wax jaraf jaraf ma jël ko tek ko ci yoon mu dem teggu ci yoon wa dem gendarmerie sangal kam wa gendarmerie sangal kam escort ko ñu dem ci tool ya fekk ndaw say sieste ci kaw lal ba eh way samba ngi waaw waji ne ci tool ye bay ndaw say sieste ci waxi waji nak ci waxi ndaw si dama don dem kawlak la don dem xamul yoon wi waji ni ko man kawlak la jëm ginaaw ndaw si xamul kawlak te degul olof waji wacc ak mom fi boori teenge jël auto yobu ci ay tolam légi rek xaritu waji ki andon ak mom jëli ndaw si waji degul olof dafa and xaritam bo xamne mokoy mo nekkon interprète bi ak waji moy wax ci fin bi ñom biñu jëlé ndaw si di ñibi na mang ci kër je kërum film ni fala fanan bi bañ paré li lañ wax non xalas do ngeen nit demal donc mom bi mu koyé fi dafa dem ay 9h donc mo numéro bi ma joxon demb ci lañu contacté waji ñu gisenté ak waji bi ñu gisenté ak waji légui après waji mom daf ñu tékkal fu mu nekk ñu fet ko fa buñ ko fekké mon tan après dox ñu expliquer ni mom bala ngeen mëna dem pam ngay and ak ñaari police donc miñu jëlé ñaari police yobbu ko fofu nonu mom biñu diggé fekk nañ ndaw ci fofu teud mom mu jël ñaar ki ndaw ci dal di dam ñaari police dal di sandi donc mom bimu waccé ci garage bi sax bi ko expliquer mu ngi nan ko man kawlak la jëm donc biñ koy wax lool non mu ni ko xamna ko yegg leen ñu dem par la suite bi nga xamanteni mom mo gis xalé bu jigen bi moy ñu jox numéro mom bi mu gisé xalé ben rek donc mom dafa ñaan jot ci affaire bom non xamna lool motax mom mo wala donc jëkërëm la togal ni sax di wax ak yow mom jëlina dem jëli ndaw ci en même temps tamit japp nañu waji bo yobul nañ ko fim toddi mom ngi police mom récupéré na jabar jangi ni ak si mom si boutique franchement dal mom borom banga yalla na la sun borom jappalé yalla na yalla guutal sa fan wéral ciéri malikou gara frère man mom fo mom xawma dar ma fo mom yalla ko xam la lutu mom mo ka jamo ko sen digal ñom ñaar la ma ngi lay dila gërem nak dila ziyara ka dila jaajeful bu baax khalas gay da surga bobu deko na de mais est ce war nañ ko japp hein est ce war nañ ko japp waaw mais mëno jël ki ñaari puce nga dam sanni non lool do infraction de limu def do infraction dam puce sanni do infraction ben ñaarel ba moy nañu dem ci page khalas l'officiel ñu waxtane ko ci beccëg gi menem defal ma lool yo est ce que koor gi japp la non waji waruñu ko japp ndax war nañ ko japp c'est une question que je pose séquestration la def non comme séquestré ki baye ko xawma fan dox ak tank bopam fumonti baye ko yeugër ba dugg ci tool yi jambu ko séquestré mom moko ne kay ma yobul la kaw la yobul ko ci tool ba premièrement deuxièmement moy est ce que waji xamone na ndaw si borom jeuker wa même sou nekul xam nga tay suma demé police sou demone police ñu laaj ko mu ne xaw mo ne elle est mariée fuñ koy wa non téléphone jambour bay ban bay mak téléphone jambour way dañ koy wo diko jot muy couper c'est pas une raison ñukoy japp wala boudé wo dit ki jotula boudé bo woy nit ki jotoko lolou infraction la kon ministre yepp nga ca kasso jay xana yamba ngondogo way mané ban nga xëdé rog ji la ah rog ji la ah non waji ñu yobu police wa lu fay def wa yow ki nga denc ki nga duggal jël du ak satchu nit ni ñu bare waaw han waaw am ku déclarer ni sama jabar dafa reer waaw ñukay wër waaw ñu fekk ko ci ab all ci ay tool ci biir sa biir neek waaw mu teud waaw waajo ko deful dara mané ndaw sa fa yob bopam mo fa bayyi day yo yobbu ko bopam yobbu fa bopam lan mo tax ndaw si dafa reer jëluko yobbu ko police wala mu yobbu ko ci sama gis nga bu demone ndaw mbe mohammed wuyuma waaw lutax ndaw si reer jëluko xamné ki déggul wolof mu yobbu ko ci keur chef de quartier ba wala mu yobbu ko police mu yobbu ko ci tolof yene version ndaw li ndaw si wax je keur ji pour meuna genn ci mballa gi ngeen deg même su fekke yow fi ya fi ne jigen bu reere jank waw bu len bayyi fenn waw set len ke keur gor ñaar morga ya la ko yobbon ci toli gorom ya waw mbiri bopam la non waaji ku ko yobbu police tej ko togn ko non ndaw ci photo ma ngi ni ndaw su ki la de kay wat nga mako drianke nak drianke lol sama yone ci bu ci top non ay wax ma bu ci top mbay silami lu xew ah legi ki ngene ki dafa reer ki fam ne ko reer da ko fa bay do reer degu lolo ki fam ne ko reer oyima nigerian yi sax bu ñu reer senegal dañuy ma xol ayo tamit nak ki wali non ci ko la yu nek nak bo bakari yo bal ban ndoko waye te tay dama tam su dog joté mam yu mul ban non ban wati ban bops
ban mo dekk ma de no debat ki bu feñe tay dina rirat ki mom dina rirat ki lay dalla dina rirat li ken musuko gis waaw mbay sila mom bu ci top tek ma jox abdou ndene sall ba pare wala abdou ndene sall no mbay sila moy kharitu hanasatu ana lan hanasatu moy hasanatu hasanatu mi ñaano se won dem waaw borom auto waaw dina fi xaj waaw dina fi xaj waaw parce que ñaar yep abus de confiance la Abi de confiance. Ou bien nga dello ma sama khalis waji yeg ak mom di wacc mu porter ko plainte ñu dem police ñu ne ko yow est ce que nit ke lutax nga fi indi ay handicapé ñu dem tribunal la même chose ndaw ci filmé ni dafa jaxlé biñ ma ko waxé nak wona mbay touré mbay sila mom moy handicapé wona ko téléphone explique ko affaire bi expliquer na ma lu bare lo xamne man comprendre mako neena ko dal so amé loy tontu nga ñew tontu ci affaire yi parce que ndaw si neena leg lead nga jox ko 3 millions 100 parce que dem na police amul ndam dem na fele num tam justice jox ko niko ya gagné mais dañ ko proposer contrainte par corps te neena nit du ko sacc ba paré mu koy dundal tek ci deul ndaw si mom il est handicapé donc frère mi cousin mi ñu ñone ay auto diko jox mom muy jaay man mako wo nek am wutal ma auto ñaara nga ko jox man ko jox 3 millions 100 il y avait pas de décharge ça je dis carrément il y a pas de décharge parce que maman on a fait plus de 30 ans xamna ko légui ma ñew en effet mom il accepte que man jox nako xaliss bi parce que bam ko yobé commissaire biñ ko laaje def ko né en effet jox na ma 3 millions 100 wala ko commissaire bi mais ma gennat ñew ñu ma non ñu mënuñu ko téy parce que xawma lan ainsi de suite à la fin mom mo wone man ngay téy lu man may ni ci biti en effet ñu transfert ko même tribunal mais ñu juge ñu finalement waji juge ko 6 mois avec sursis papa la dañ kay na ma fay sama 3 millions 100 et amende may len doyna seuk amende ma doyna seuk ma lima mom lañ mako jox j'ai pas besoin de son argent mais OK d'accord juge na ma d'accord mais si clause bi biñu tribunal jox bop biñu juge parce que biñ lay jox bi c'était écrit entre parenthèses comme quoi que bu fay fi dire ma mën na jël huissier yobou ko ñu jëli ko mom ñu duggal ko prison mais comme quoi que man makay jox agn contrainte par corps voilà comme quoi que man makay jox agn makay jox rer mané ko lo il n'est pas question munuma deuk teungé di ñew ba Dakar yi ni agnak wèr c'est pas possible ma paré ma di la jox agnak wèr lan mo ci dess légui xana ma sang la teudal la mo ci dess après la may sila néna ma du muju fenn sama belle sœur avocate la té en effet le jour quand je suis venu man jëluma avocat parce que je me disais que sama alal la xana juge dañ xamné sama alal la mu dé la sama alal du son puisque même mom il a écrit noir sur blanc signé comme quoi que yoré na ma khalis à la police il avait signé en effet parce que juge l'a dit aussi il a fait la même chose il a dit amel na ko khalis deug la donc j'avais pas besoin d'avocat mais par contre lui quand il est venu il a cherché un avocat que bien vraiment comme ni kay waxe toujours comme quoi que dina am issue bo xamne dana ma jox sama xaliss mu demene ma demene sans problème mais apparemment lima gis dal lima ci commissaire bi tegal man ni moy da nga pank té da nga pank nak taxu mo won dem commissaire ya wax deug yaal bama ñewate dama ko ne nagam genn na ba dima wona ma genn na dima nargé non waxon na la du muju fenn ba paré mu ki la wéré xaliss mo lo wax lool mbay sila moma ne waxon na la du muju fenn ma ngi ni ci biti xawma ané mbay sila do ci no andi ka pe moteur le ki biñ ko fi tejé xawma lan manika bi na insisté man na ma ségal da nga pank manika d'accord merci beaucoup mais nga nga do pank comme ni ko waxé légui sama dossier est ce que mu nga mako yobul tribunal pour man nak man fofu mom moy high class ba mo so lepp téré fa la ñuy fajé lepp waye fa lañ ma humilier nak ba ma xamni sax man ni à la fin j'avais même honte de wax que man la amel xaliss ni ci ma don xolé comme si j'avais fait un crime indi handicapé fi nga indi handicapé ce matin midi nga fa indi mané ke mi d'accord mais bu lekki sama xaliss do len bëgguma def ko aw mo mo xamné handicapé la yam place am ku nekk yam sa place y a pas de problème je l'ai connu ça fait plus de 30 ans ni suma sik ak ñun xaliss au contraire sa bu waxé man nga dama kay sama 1 million dag nañ ko sama salaire may fay pendant 1 an may fay ba lekki bank oh la la da la jëndal auto bo goko wala dafa ma jëndal auto comme ni ma la ko waxé rek ndoy ba man ba dama téna dawal auto bon donc dafa ma jëna auto Hyundai Tucson la déjà ma dawal mom wone ma ñuul ga gis na ben Hyundai Tucson intérieur c'était très bien fait tout très joli man ka bi c'est joli man ka wa man ko suba heure pause na ñew dawal ko ma xol
j'ai l'habitude de conduire. Ma ñeu taal auto bi dawal ko. Ma ne ko leg bayemako. Le c'était le jeudi. Ma ka bayemako vendredi ak samedi man ci soiré. Vendredi déjà ba may ñi bis auto bi la jik jik pan. Ma woko mu ñeu indi nit ñi. Non di xuma la du dara du dara dara. Yob ma fayat ko plus de encore 300 000 nenda ka défar africain xamou. 300 millions monama ko dama ko ci bolé wul sax faf ci xassé parce que je me dis que man ma ko fayone pour mu défar ko. Le vendredi je suis encore venu prendre la voiture ma dawal touti samedi ma daw ma dem sama kebab ñëwaat dimanche soit tel 7h du matin buntu kam la ko fek ñoo ne ko téw sa tiad ma ma ko sa auto du sama auto ma ne ko dofna trop je suis une fille jigen la deug la mais nak mënuma dupé ni li mom c'est trop terre à terre auto bi daw auto bi fam problème je sais pas moteur la xawma na may fam problème mun dafa mun quoi c'est comme si il voulait me dire que nekata yow dofo ngay bandi golima la man bima demé police lañu mess ñika tégal da nga tank ma dem tribunal lañu ma tégal yow ya fi indi handicapé bi hein mais nga yërem ko sax mais sa mako man lamay wax da ngay to kha ba sam ba auto bi sa bu jaré 2080 la jox sa xaliss non ni la makay waxe ni mala ko waxe ni la makay waxe luma ci man 2080 bu ko jaré 2080 la jox sa xaliss yob ma fula neex sama seul avocat la te biñu démé en effet il avait une assistance néna la ci kanam nañ ci kanam nañ ko tégon privilège ko c'est comme si man mané kon bandi bi à la longue dan nañ ko 6 mois avec sursis nala delo so 3,100,000 mané kon sama 3,100,000 la soxlo 1 franc de plus papier bagni ni du 12e mois 2017 lañu wala lañu joxe verdict bi numéro dossier bagni ni le 1241 tribunal mo numéro dossier suñ buñu atté bi lañ ko dané defu ci dara dara ken wowuko au contraire sama jëk mo né les graw bayñu porte pleine mané ko man ma sonu ci les contraire par corps bi ñu ni dal ma duko yob ni duma sacc ba paré nama sacc ma jëfra xaj bitikum narkam may xol ngay xolé te jigen bo xamné amul doolé maman bo man kessa la te ma ngi tabax kër nit ki boko yëmul nak comme ni ngi koy waxé nga bay kak yelwanam boko jox boko ju saraxatul bak ak yelwanam ba paré ñu nan den na way ma jël añ ak rër man diko yobul légi man exactement ban sénégal lañ nek légui tribunal ci bop néna li ma don xolé beut yow hein ci une humain no indi ki fi ay beut yow ya fi indi nit ki xolé yow ni nga mel ah nga indi ki fi ala fañ ma demone ba dima juge sax ñu ma don défé minimiser wala gaaw sama sama gaaw wala gaaw ay gaaw yéne ñu ma don néfa amana ay frère mo na xey fekk mu tok ci chaise parce que chaise la yoré luma bon limay yambar ku né ci chaise mënal na ko dal na xana bok mais loy def mako dama bay loy dem porter plainte J'ai une question pour yeen ñaar. Le tax bu justice joxé verdict. Nit yi duñu respecter verdict yi. Ah justice day joxé verdict rek tok sétan. Je donne ma langue Ismaïla ma jox fal. Non, exécution là en fait. En fait, je parle du département de la justice, en fait, département de justice qui est là yor so de gelol qui là. Non, mais xam nga dañu nan diou condamné nañ. Chaque lolu xam nga chaque jour mu ñew fi. Diou condamné nañ ko waye fayul. Diou nenañ ko li waye affaire bi mujjul fen ci keuyit yi rek lay yam amé xam nga ay sanction dafa am amna ño xamantene ji tay li nga def dañ la koy tejj nga teud ko boko teuddé par exemple bi dañ né 6 mois avec sursis té mo rembourser khalisu jambour waaw légui rembourser wuko nak na demat topat yo né ko rembourser wulen ko après légui ñu tejj ko bu tejj benam juk dem et puis contrainte par corps man la mënul comprendre nga yoral ma sama khalis ñu ni dañ lay arrêté suñ la arrêté man ma lay dundal yoré man dina la dundal ba dundal lolu ëpp man la ma yoralti lolu mom dañ ko wara jëli ci affaire yi parce que contrainte par corps mo mën na fay juggé wa lolu mom nit ko japp am nay mbokk ba am nay bien ñu wër ci bien yi def enquête la mo am ñu jaay ko fay la ci est-ce que sen notaire bobu Aïssatou Gueye Diagne do retina benen way 20 millions shit waji bitim rew la juggé kër la ko jaay ti waji fi la ñew ne dana ko ray manako pou na def gis nga li nak gën nga dina ray rek dana ko ray joju non gis nga yi ni dajé nañ mu nuyu ko ay satou ne ko buma jox loxo waji pogno ko yëkëti ha ba la ñoo jek nak jombe am ci rew bi mom lo la lay wax ni gis nga juste suñu jëgul di lijeenti yi mu régler ko nit ñi di leen jog di fajal seen bop te lol baxul 20 millions lo kamal waji ñew na fi bam ñewé dafa wax ne man damay adresser manako am nga fulay ñew fi mais man ma dul am fulay di tégati waxi ay satou Gueye Diagne ci radio parce que acharnement lay ñural yow yaay 60e personne bu ñew lolu forna waji heure bu xeye mok jabaram ñoy andem ci cabinet ba yeungal ko ba mu yeungu ñu ñewat 20 millions da bari ah oui ma ab ndel sal bi du fi xej de
Mu defat appel te diko dawlal ci gattal dal bari na ay ay peripéties bari na fuñ jaar batima musuba comme xaju fi dinañ ko joxe dinañ joxe aussi liñu amé ci wa légui ministre de la république biñu accusé wa mom wo jot nañ ko jot na ko man matam jot na ko il a été disponible ak man sauf que nak dajja bi mom la nangul benen bi ci top ba lañuy taggo dafa am ben way bo xamné dafa fi ñew dafa for xaliss bu bari xaliss bi ëpp na 300,000 matul 500,000 ci intervalle bi la néna buntu tribunal la ko foré buntu tribunal Dakar bi fa la ko foré xaliss bari bim koy formé ko fekk ci enveloppe no xaliss bi démé kuko wax wax ñu ñaata la ak yeen billet la nga ñew jël sax ay euro la wala dalasi wala ugué wala dollar kana mom magget la dafa nax sa motax mo comprendre na ko graw dang koy comprendre waaw no mako dama ko yeureum ndax l'imam Del Bosque waaw su doon l'imam Del Bosque ma fekk ko fam ne def ko defal ko affaire waaw graw yeureum ko rek tout sa je mané dina yali gorul Real bi après yali walé Del Bosque waaw fumay jaar non ah lune man na ci xew ci football bal bi yali gol bi bal bi fekk tiaxi dem ba ci Del Bosque fam tok mais kon bi bobu FIFA du ko valider ah baña valider boy khalas football nak tay la ko meussa gis mohammed ndjay wacc nga ndoy ban entraîneur netelu wala jour bi amone penalty ci début match bi 5ème minute rek mo am penalty di jeli elan di arrêt ba match bi jeex ci arrêt jeey lo wiru eco bank